nit ñi amatuñ sutura daanaka ñun ñëpp ñuy def affirmation boobu waaye léeg-léeg nit ñi dinañ wax la nga xam ni boo xoolee jëf jën si toftal da nga naan kii de dafa wax nàngam rek waaye prendre ci conscience dinay faral di wax ni nit ki problème bu mën a am avant ngay xool qui que ce soit naam mooy responsable moo def nàngam ak nàngam yow war ngaa jël sa part de responsabilité ba pare vu que nag ñun dañu nekk société ba nga xam ne nee nañu sutura amatul ñun ñoo war a góorgóorlu di comporter woon na nga xam ni duñu permettre nit ñi ñuy xaawi suñu sutura damay faral di wax ni Maa Ibra loo sàggan bul jël lépp la nga xam ne mën na la yàq nga koy teg ci loxoy papa bu ko defee moom heure boo ko neexee rek mu yàq sa àddina heure boo ko neexee mu xaawi sa sutura maanaam sa avenir bul ko jël te ko teg ci loxoy nit ki bu heure boo ko neexee rek mu vilipender la ndax malheureusement dañu nekk société ba nga xamante ni benn loyauté bu bizarre moo fi am maanaam li tax ma ne loyauté bu bizarre la mooy Maa Ibra day ànd ak papa tant que ñoom ñaar seeni centre d'intérêt mu ngi bokk tant que ñoom ñaar ay xarit lañu tant que ñoom ñaar complicité mu ngi am seen diggante problème amul lépp lu waaye xamal moo tax moom mën na ko nëbb mais bu ñu demee ba problème taxaw rek ñu xuloo wala bokkatuñ ay centre d'intérêt di ngay gis ne Maa Ibra du am ngoru téye lépp la nga xam ne xamaloon na ko papa ci lu bon da koy génne tasaare ko moo tax kon yow papa yàlla mi la bind certes nee na ab jéggalaakoon la ab yërëmaakoon la maanaam lépp la nga xam ne tooñ nga ko mën na la ko jéggal bu fekkee jéggalu gi sincère na bu fekkee tënk nga ko ci charte tuub waaye moom suñu borom azza wa jalla day mel ni am na fa nga xam ne boo fa duggee day mel ni daf lay écarter ci yërmandeem googu ci njéggalam googu mooy boo demee ba yow ci sa bopp ngay jël say ñaawteef di ko tasaare maanaam suturaaloo sa bopp kon yow bu fekkee da nga dëng da nga mel ni Maa Ibra dëng di def ay ñaawteef et tout ça fexeel nga suturaal sa bopp maanaam booy def sa ñaawteef yooyu fexeel ba bu ko kenn sa fekkee mais malheureusement ñun bu ñuy def ay ñaawteef dañuy ànd ak nit di ko defandoo ak moom mais kooku kon heure bu ko neexee mën na la yàq wala li gën a bizarre li gën a pire mooy ngay def ay ñaawteef di filmer sa bopp doo sa yem nga koy jël di ko tegal say xarit doo sa yem nga leen koy envoyé mel ni da nga ciy am bànneex mais yow yaa ngi jël ay arme di ko jox koo xamante ni heure bu ko neexee mën na la détruire moo tax maanaam loo sàggan bul jël li nga xam ne mën na yàq sa àddina di ko teg ci loxo ku mu mën a doon ci kaw suuf bul jël la nga xam ne mën na laa yàq nga koy teg ci ay loxom ndax encore une fois nit ñi seen loyauté moo ngi dépendre seen relation ni mu mel raar na ña nga xam ne am nañu honnêteté ba nga xamante ni bu ngeen xuloo woon bay dóorante sax li ñu la xamaloon ci lu bon dañu koy téye raar na sa gëm ay jëkkër ak jabar ngay gis ñu doon sëy jëkk say divorcé commencé nekk ci internet bi di yàqante ay der sàkkantuma la xarit sàkkantuma la copain wala sàkkantuma la far wala genre yo noonu kon nit ki lépp la nga xam ne mën na la yàq na nga ko teel sa bopp bul ko jox nit ka nga xamante ni heure boo ko neex mën na la yàq moo tax ma naan bu fekkee ñun xam nañu ni jamono ji ñu nekk sutura bi bareetul nañ ci prendre conscience mooy nga sécuriser sa bopp de sorte que ëllëg nit ki même bu la bëggee yàq du am fu mu jaar mais malheureusement nag ñun dañu sàggante nga xamante ni képp ku ñu xam dañ koy jox ay armes yu ñu mën a détruire ëllëg te loolu noonu baaxul